waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. laaj moom lu baax la bu laaj jeexee kenn laajatul rek réer dal di dugg ndax jullit dafa war a xam li mu nekk fu mu toll di natt jamono ji xam fu yàqu-yàqu yi toll ak na mu koy moyoo te loolu di ci ëpp ci laaj lañ koy mën a jëlee fu nga tàmbalee mu di lu mel ne li ma waxoon sànq ci doom ji juddu ñu dal koy jàngal école te xamaluñ ko dara ci diineem mu umple diine jàng leneen lu dul diine ba tax loolee mu jàng te ña ko doon jàngal xamuñu diine ndax jaaruñu fu leen ko war a tax xam yóbbe ko moom it donte sax dëkk bi mu dëkk ak ñi ko jur ay jullit lañu mu tuddoo jullitit day nekk jullit bu ñàkk solo te bu ëllëgee ñi ko juróon yar ko la koy layoon yàqu-yàqu la boo xam ne lu nu war a waxtaane la néewuñu bu kenn jàng l'école ndax jamono moo àgg foo xam ne ni ma ko waxee woon sànq rek langue yëpp la ñu war a jàng ndax jamono ku ciy dund yaa ngi ci biir jamono ji war nga xam li xew ci jamono ji ci ngay mën a xamee liy yàq ak liy defar ci ngay mën a wattandikoo itam yenn complexe yi nga xam ne mooy lor ñennat ñu bari wala mooy yàq seen diine kon lépp lu ñuy jàng war nga koo jàng waaye nag nañ la yar yarul lislaam jàngal la alquran jàngal la it li nga xam ne moom la jullit war a xam ulamaaw yi ci qadim la ñu waxoon ne xamal xalel ci waxtu ndawam day mel ne lu ñu boyaade ci kaw aw doj maanaam dootu dañ mukk ñu ne xol bi ñu gën a yaakaar ak texe mooy xol bi nga xam ne diine ca jiitu ak njàngum diine ñu ne nag li nga xam ne dem nga bay mag soo koy xamlu wala nga soo koy toppatoo dafa mel ne kuy bind ci kawam ndox waxtu wu ca sa loxo teggi koo rek day raaf ñu gis ne nag kon doomu aadama ñetti xeet lañu xeet wo xeet bi nga xam ne ñoo gën a néew ku leen yar ñu jub ku leen yarul it ñu jub ñu néew lañu benn lañu ci nit ñi mooy ñi yàlla defal tawfiq ñeneen ñu néew mooy ñi nga xam ne ku leen yar ak ku leen yarul lañu yemale duñu jub mukk duñu jaar yoonu jub ñooñu itam barewuñu noonu waaye am na ci nit ñi ñi gën a bare ci nit ñi buñ leen toppatoo yar leen ci bi ñuy xaleel wan leen yoonu jub ñoo jub bu ñu leen bàyyee sàggane leen ñu taskare parax taxaa bi adduna ak àllaxira te loolu lépp nag kenn ku nekk am nga responsable boo xam ne moom la ñuy laaj ëllëg sa mbir la nag kon jullit bi dañoo bëgg lislaam jiitu ci xolam ndeyam ak baayam dañu ko njëkk a xamal diine xamal ko yàlla xamal ko lu dul lislaam jàngal ko alquran xamal ko jamono bi mu nekk na mu mel xamal ko yàqute gi xamal ko li nit ñi def te du lu jub xamal ko moroomam yi xale yi li nga xam ne moom nga ñu gën a bëgg li nga xam ne ñoom ñëpp ci lañ daw jëm ba mënuñu koo muñ te mu di leen alak ëllëg te muy loo xam ne itam lu gaaw a jeex la lu gaaw a weesu la te bu ëllëgee dana leen lor bu ñu dee mag tax ñu ko mag ñi daan waxee nee ñu lépp loo jaay sag ndaw boo màggee loolaa la moom kon jullit bu nekk ngay góor ngay jigéen boo xasee bay mag boo amee doom waññi ko xamal ko diine xamal ko ñàkk diine la muy indi ëllëg xamal ko li nga xam ne moom la ko lislaam gëmloo jàngal ko alxuraan ba mu xam lu muy jullee xam ponk yi farata la ju war ci yow bu jàngee nag jàng moom dañu toll ci jamono boo xam ne boo ko deful yomba nax waaye nag loo mën di jàng na nga ba noppi wala foo toll boole ko ca njëkk jamono yi weesu gisoon nañu ne ñu bari ci ñu jàngoon tubaab amoon nañu complexe suk bu ñu dikkee sax dootuñu jaxasoog
seen wajur yi ak seen mbokk yi ñu fi bàyyi woon bu ñu jógee France rek ñëw dañuy daal di soppi indi gëneenu dund gis nañu loolu moom bi nga xamee ne jàng late na loolu moom dal nay dañ gis nañu ay borom mi licence borom mi doctorat borom mi agrégation ñuy sol yére yi nga xam ne moom la waa réew mi di sol nekk ay taalibe waaye ñuy murit wala ñuy tijaan wala ñuy ibadu rahman wala ñuy leneen lu mu doon waaye di ay jullit yoo xam ne jullit la ak git foo xam ne yu mel noonu complexé tu leen loolu bari gim bari mooy li ko waral waaye jullit bi nga xamee ne ay wajuram li ñuy responsable am li ñu koy nekk li ñu amee responsabilité mooy ba mu màgg boo xamee ne bi majeur na nag moo amee mbirum boppam bu sàgganee diineem loola nag ci boppam moom ci boppam mooy responsable ay wajuram dootuñu ko gàddu waaye nag li ko dalee ci ba muy ndaw ba muy àgg foofu ay wajuram la ñoo ko amee léegi bu fekkente ne dem nañ ba jamono yàqu ba adduna bépp daanaka gëndoo li ma waxoon ne loi yi fenn rek lañ koy defee loi yi lépp léegi international lañu li xew boo daanaka boo demee ci réew yu jullit ñeeg réew yu yéefar yi yu bari benn la ba nga xam ne yére yi sax daanaka day doon benn loolu yëpp mag ñi daawoon nañ wax ne lii des ci àdduna li ci baax ñeent fukki at la ba mu yàgg ñuy wax naan li ci baax fanweeri at la di dem ba naan li ci baax ñaar fukki at la am nañu mag ñoo xam ne sax dañ daan wax ne buñ fi toogatee juróom fukki at la ca des yàlla bu ma ko fekkee te loolu lépp ñi ngi ko tibbee ci wax ji yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wane mujjug jamono ñu dem bay gis mandarga yi mu waxoon mu tàmbalee ñëw ñu xam ne loola dañ cay agsi am na ci waa kër gii nu nekk mag mu jigéen moo mas a nettali ne maam Cheikh mas nay tudd yàlla ca kaw bi ñu ko laajee mu ne ndax mos dama gént waa kër gi niroog waa dëkk bi ba niroog ñoom yére mu dem ci lu mel ne laaj boobu nga doon wax léegi Cheikh tubaab yi sax day boo seetee pédagogie primaire daañu wax ne toilette vestimentaire maanaam nit ki yére yi muy sol dana wone personnalité am borom rajo bi dafa yor moom moo yor rajo yi fii yëpp. kooku rajo lan la. rajo bii moo am problème. te moom moo amee rajo yëpp. ah. kon ne wax di yéen a ngi dégg déggu leen rek yéen a ngi dégg waaw. waaw ni mu ko waxee ci laaj bi yére lu am solo la ci nit wala fi daanañu wax ne nit ku yiw amul yére yu yiw a am ndax nit ki ni muy soloo bokk na ci personnalité am bokk na ci aw meloom ndax nit ki nit ku muy roy rek ñeena la wala naw na la ku nit di roy rek loo xam ci yéreem la wala ci doxinam wala ci waxinam wala lu mu doon rek kooka saf na la moo tax nga di ko roy kon waxtu wu ñu gisee li gën a bari ci xale yi ñuy watu watif gu ñaaw gu ñàkk fayda googule te duggewuñ ko xel gisuñu ci benn njëriñ gisuñu ci it ñu am maanaa ñoo xam ne ci réew ma ñi ñuy roy ñuy watoo noonu réew mooma ña fa gën a am solo gisuñu ñu di ko watoo lu dul ña fa gën a ñàkk solo rek ñoo koy def loo ci gis rek day tàmbali nit ñi di ko miin ci bëti nit ñi ba mujj dootu doon dara ba loolu mooy soppi aada yi réew ba réew ma amee beneen aada fi mu nekk am na yu bari yoo xam ne ñenn ñi moo leen ciy xëcc ñenn ñi touriste yi ñëw jaxasoog nun te bokkuñoo ñun diine bokkuñoo ñun aada bokkuñoo ñun lu nu gëm bu fekkee ne li nu wax ne moom la nu gëm mu ngi ci nun am nañu civilisation boo xam ne bu am solo la boo xam ne benn féete wu ko kaw nun bu nu seetee sax ci télévision yi nigérians yi ak ñooñu ñu dendal ñëpp ñu gis seen tenue yoo xam ne yu am maanaa yu am solo la ñu am ca fulla am ca fayda lool nga xam ne seen cosaan la bokk na ci personnalité bu mat
ndax nit ki am xel ba ñu seen aada fekk suñu ci sunu aada ndax ñoom borne nañu ci kanamu ci kaw defe nañ ne seen civilisation rek mooy civilisation li ñuy wax dialogue de civilisation dañ koy wax théorie nii rek waaye gëmuñu ko parce que ñoom jàpp nañ ne ñoom féete nañ ñu ko féete kaw goo xam ne lépp lu jógee ci ñoom loolaa am solo loolaa baax loola la ñëpp war a roy nun nag lépp lu nu amee woon baaxul dañ ko war a wacc roy leen jullit ñi nga xam ne jullit dëgg lañu nag ñoom te gëm nañu ne lépp lu rafet ci lislaam la bokk dañuy ngoy ci seen aada yi jullit yooyu ba duñ ko bàyyi mukk dara lu caaxaan du lu ko tax a bàyyi mukk ci àdduna yére ci boppam sax dëgg la amul solo am na solo ndax am na lu muy tegtalee ndax nit ki ay cëram doxinam waxinam ak colam yépp dana nu tegtal maanaam li ñuy wax mentalité dana nu tegtal la mu bëgg ak la mu naw ak la mu sopp ak la muy roy man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax képp ku niru nirulu ay nit bokk nga ca ñooña yaa nga bokk ca ñooña ngay niru nirulu ndax jàpp nga ne ñii ñoo la gën ñoo la féete kaw ba tax nga wacc ci yow la nga na nga mele woon dem roy leen bokk na ci melaw jullit yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne al mu'minu laa yuldaxu fil juhri marratayni jullit du dugal loxoom ci pax dara màtt ko mu di ca delloo ci loxoom loolu mooy jullit bu duggee ci dara gis ca wàññiku diineem dootu ko dolli dootu ca dellu mukk mën nanu ne yére dana dolli diine dana dëgëral diine dana wane diine yére ci boppam mbaxana ci boppam ak daanaka lépp lu ñu nit ki jëfandikoo ba ci waxinam ak definam jamono nag day soppiku waaye buñ seetee daanu gis ci réew yu bari yoo xam ne yi nga xam ne naw nañu seen civilisation bopp buñ seetee li ñuy soppiku ñoom ci seen bopp ci seeni col lu néew lay doon te li ci gën a bari ci ñi ci soppiku ci xale yi lay doon jeunesse bi ci lay farata doon buñ gisee ne itam daanaka comme xale yi ñooy ñi gën a woye fi xel ndax daanaka xaleel moom li ñuy wax toppandoo imitation ci la ko yàlla bind lu mu gis rek te naw loola wala loola yéem ko wala muy lu kéemaane fi moom dana ko gën a niru ba tax na jàngalekat yi ñu am melin ci ba nga xamee ne dëgg-dëgg pédagogie dafa amoon jàngalekat yi di am formation yu doy sëkk dafa am yu bari yoo xam ne dañ ko fullaaloon ndax li muy def ci xeli xalal yi ak li muy def ci seen bopp ñu dem ba nga xam ne xale yi ci seen bopp ñoo ëpp personnalité ñi leen di jàngal ñu ci bari itam de am découragement ba defatuñu lekkoon lu gagne-pain